damay ñëw wax si li nga xamante ni mooy gis naa ni ngeen abonné ak doole ak ni ngeen aimé vidéo yi kontaan naa si yéen bu baax a baax aw ma seen fay gis naa ni ngeen liké vidéo yi bu baax a baax gars yi nag gis ngeen TikTok bi àgg nañ fii mais YouTube bi nag laa bëgg mu am doole sama gars yi ñun rek ñoo ko mën a def waaw ñu yokk ko doole mooy loolu noonu gars yi dem leen ku gis vidéo bi na dem abonné directement si YouTube bi. Salam gars, ici MHD Pro Max. Tey nag dañu ñëw wax joueur Konami yu mu indi sama gars yi wala xoolee ñu ngi noonu si image bi sama gars yi léegi nag lan mooy ñu si concert mooy choix joueur yi sama gars yi ñoom Griezmann am ñoom Marquinhos genre joueur quoi léegi bu leen fàtte ngeen abonné ngeen like ngeen partage léegi dañuy dugg si Griezmann ñu xool sama gars yi léegi boo leen xoolee Griezmann moom gis ngeen compétence am na contrôle de balle dribble ak tenue de balle am na accélération tout cela sama gars yi leen fàtte ngeen abonné ngeen like ngeen partage boo leen xoolee positionnement bi lu vert loolu ñu naan sama gars yi compétence de dribble ak compétence de tir léegi dañuy dem ci Marquinhos ñu xool moom tête mun na vitesse ak def ak contact physique sama gars yi mu ngi noonu positionnement bi mu ngi noonu positionnement léegi ñu génne ñu xool joueur Alexis Telles sama gars yi mu ngi noonu am na vitesse am na passe double sama gars yi boo leen xoolee mu ngi noonu entraînement technique yi mooy point fort moom compétence de dribble yi bëriwul sama gars yi dañ dem Gonzalo Montiel moom point fort athlétisme am na vitesse accélération puissance de tir ak détente sama gars yi boo leen xoolee compétence dara nekk si quoi même compétence de dribble bëri na quoi sama gars yi bu leen fàtte ngeen abonné